الحمد لله. تقديس الأشخاص في الفكر الصوفي عرض وتحليل على ضوء الكتاب والسنة. dëgg la li nga wax noonu yi ne ki ko bind bi mu ko bind ñàkkuloo am yëg-yëg ci ne mi ngi bind ci bunt bu jafee binde moom koy loolu amoon na ndax it jur na coow mu koy jur na coow am tasaaroo sun jonni tey jii xëy na coow lu bari loolu yi sax mu jur li nga junj bi ngay def sa introduction ci ne ñu bari dañoo jàpp ne aji bind ji téere boobu bi dong la bind ndax xëy na ñu bari téere boobu lañ xam amaana boo demee jëmm ji sax téere bi moo tax ñu dégg aw turam wala ñu xam ko du ñàkk ci nit ñi yoo xam ne ci téere bi lañ ko xamee téere la boo xam ne la ca boroom jublu ngir mu doon ko mooy téereb xam-xam boo xam ne dafa dugg ci biir xalaati sufiyanke yi nga xam ne dañ ko bind mu nekk ci biir téere yi ñu tasaare ko ay ndaw di ko jàng lu bari ci ñoom it di ko gëm di ko dund te biir xalaat yooyu am ca yoo xam ne kay bind dafa jàpp ne lii juyoo na ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon bàyyi ko fi muy alquran ak sunna kon jubluwaayam mooy jéem a dimbali wala dimbalenteeg kay jàng téere yu mel noonu yi ba bu fekkee njariñ nga ci mu mën a jariñu ca la ca ne ci njariñ te la ca juyoo ak alquran ak sunna mu mën koo teg fi suuf loolu mooy objectifu téere bi te jàpp naa ne bunt boobu lu bare bari ci ay woroomi xam-xam yu jiitu yëg nañ ne lu mel noonu am na ci biir xalaati sufiyanke yi ba ay sufiyanke ngi ci seen biir sax yoo xam ne bind nañ di weddi gu leer nañ loo xam ne ay sufiyanke yu nekk ci seen biir ñu ngi koy dund wala ñu di ko wax wala ñu koy bind ci seeni téere kon day mel ne rek téere bi dafa ñëw ngir jàppale ñooñu nga xam ne am nañ yëg-yëgum ne mbir mi aajana réparé ngir ñu mën a delluwaat ca yoon wu jub wa muy jéem a jàppanteeg ñoom loxo ngir loolee mën a yomb ci leeral yi nga xam ne moom lañ ci dugal te bokku ci ba ku ko gis xam ne lii bokku ci boole ko nag ak indi dalil ci alquran bi wane ne lii moom bokku ci su ko defee nag téere bi moom ñeñ ko bindal mooy boroom xam-xam la ñi nga xam ne dañoo jàng ba seen niveau toll fa ñooñu ñoo tax téere bi jóg waaye bu fekkee ñuy nettali rek ci mbedd mi la di wax ne téere ba nangam nga ca nangam nga ca nangam nga ca te bu leen laajoon loola fu mu fa toll buñ ko mën a indi ñooñu moom téere yu mel noonu taxu leen a jóg loolu moo tax léeg-léeg am aji jàng joo xam ne dana dégg ay nit ca mbedd mi ñuy présenté téere bi di wax ne nangam nga ca nangam nga ca suñ bëggee dem jàngi ko ba ñëw dañuy mujj sax woo boroom téere bi di jéggulu di wax ne ñun da am na yu doon wax wala lu ñu jàppoon loo xam ne biñ jàngee téere bi wuti na ak lan fa fekk loolu nag xam-xam ci boppam moo ko baaxoo képp koo xam ne bëgguloo ku la critiquer wala bëggoo sax ku la xas wala ku la ŋàññi doo yëkkati xalima di bind ci bunt bi ñuy tudde buntu islaax muy jéem a réparer loo xam ne ab société wala aw askan dañ koy dund tam doon ay njuumte ku ko mas a def ku nekk dégg nga lu la neexul amaana mën ngaa gis sax lu la neexul bu la neexee nag tàmbalee ko ca yonente jaar ca saxaaba yi jaar ca taabiroon yi ba agsi ci mboolem ñi ñuy tudde ay muslixoon ñoo xam ne dañoo jóg de def réforme ngir bëgg a soppi li nekk ci seenu askan ak seenu xeet ci loo xam ne jàpp nañ ne juyoo na ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas a jaar ci yoon woowu ku nekk da nga daje loo xam ne dana laaj muñ waaw nga daje loo xam ne dana laaj muñ yàlla na sunu borom tabaraka wa taala
dimbali nu boole ni ca way muñ ya te lépp lu nuy def itam rek na wut ngërëmam dong mu tax. naam téere bi nag buñ fàtte ne moom it teesu doctorat 3e cycle la ñu koy tudde magistère. moom ñi ngi ko tàmbalee bind 1990 noppi ci ñu def soutenance bi 1993 kooku mooy taqdisul ashxaas fi lfikri suufi. alhamdulillah.